allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jéggal ñëpp di sàkk ci ñëpp ñu boole ñu jéggal yàlla mi nga xam ne mooy borom jéggale yàlla ñu yàlla boole jéggal ñu te nangul ñu suñu jaamu nangul suñu xeet parce que alxuraan yàlla moomu nag mooy buur bi nga xam ne bii moo da aji màgg mooy buur bi nga xam ne moo wéetu ca nguuram ga mooy buur bi nga xam ne mooy des mooy buur bi nga xam ne mooy si jiiti lépp buur boobu moo da aji màgg joo xam ne moo da aji wéetu mooy ki nga xam ne kii nii moom lañ jublu ci lépp lu ñuy def moo da aji baax joo xam ne mooy yërëm bépp ku ko soob ca àllaaxira buur boobu moo da aji màgg dana sellal ko lépp loo xam ne ni mu ngi ci asamaan juróom-ñaar ak li si suuf juróom-ñaar yëpp ñu ngi sellal yàlla yàlla moom mooy buur bi nga xam ne bii moo nat ci nguuram ba lu ko neex lay def waaye moo xereñ ci jëfeem ba lim def rek noonu la buur boobu mooy ki nga xam ne kii moo wéetu ca jëmam moo sell ca meloom wa waaye moo feeñ ci jëf ay jëfteefam moo feeñ ci njëfteefam maanaam jëfi yàlla ci njëfteefam nga koy mën a xoolee ba man koo xam waaye ci njëfteefam daal ci nga ko mën a xamee dëgg-dëgg ndax mooy buur bi nga xam ne lépp lu ko neex laay def te lim defi noonu la amul kenn koo xam ne kii mën nga koo tebal boo xoolee nag ci ay jëfam ci nga ko mën a gëmee boo xoolee cosaanu doomu aadama fi mu njëkkoon ak fa muy mujj nga seet cosaanal nawet te saalika jëfi yàlla yi daal ci nga mën a xool ba mën a xam ne kii daal mooy kenn ki nga xam ne kii moom rek lañ war a jàmm buur boobu nag man maa ngi koo tànn di ko gërëm mu nekk sama borom ne islam bii mu nekk sama diina waaye alquran mu nekk sama dalil boo xam ne ci lay teg ci lépp lu may def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk sama royuwaay nekk sama njiit mu nekk koo xam ne kii ni ku màgg la te wala mucc yàlla nekk ci yonent boobu ak ñooñu ak sahabaam te wala mucc koo xam ne gi ñoom ñaar day sax ba faw te feeg nga xam ne jullikat mi ngi naan allahu akbar te wala mucc googu yàlla nekk ci yonent bi ak ñooñu ak sahabaam feeg xutbakat mu ngi yëkkati baatam da xutba te wala mucc yàlla nekk ci yonent bi ak ñooñu ak sahabaam feeg jaamukaati yàlla bi mu ngi jaamu jëm ci boromam yàlla da ko nangul jaamu te wala mucc yàlla nekk ci yonent boobu ak ñooñu ak saaba gannaaw boo xam ne sax nañ yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen mbokki doomu aadama yi wala yéen nit ñi na ngeen fexe góorgóorlu jaamu seen borom bi nga xam ne moo leen bind ñi nga xam ne ñoo leen fi njëkkoon ndax lu nit gàtt xel war ngaa xam ne am na ñu la fi njëkkoon te ñooyu ñëpp yàlla moo leen bind mu ne boo seetantalee loolu de yàlla mi nga xam ne mooy bind su ko defee da nga ko mën a ragal buur boobu mooy ki nga xam ne kii ni moo ñu defal suuf si mu nekk comme lal ñu mën cee dox te nekkul yoo xam ne lii nii dafay ñagas ba duñ ci mën a dox waaye nekkul yoo xam ne it dafay tooy ba duñ ci mën a dox waaye mu defal leen ñu suuf nooyalal ñu ko ñu mën cee dox mu da ci tëdd lu ne ñu def ko ci kaw suuf mu yëkkati ñu asamaan defal ñu ko mu nekk téeg moo xam ne mii nii gisuñ benn kere boo xam ne bii nii moom la ko yàlla téye mu wàccee ci asamaan boobu ndox mu génne ci saw bu ndox boobu ay meññet muy kam neet gàncax yi ñuy ji mu sax màgg ci sawa bu ndox mi ba dem ak meññ ñu jël joo meññet yooyu wala ci garab yi lépp ñu mën a doon mel na ni ndox ma nga xam ne ni moo ko suuxat ba dundal ko mu ngi bexee ko asamaan soo yàlla moo ko bind moo fa def ndox moom moo ko wàccee wala bu ci asamaan la bexee ko it yàlla moo xam fam ndox ma bexee ko waaye moo ko wàccee suuxat gàncax gi mu daal di sax ba màgg ba daal di meññ kon nag buur bu ñu defal loolu ngir bëgg doomu aadama ak tiraanga doomu aadama bu leen ko sàkkal nawle da ko wutal keneen kuñ ko bokkaale kon na ngeen gëm yàlla moomu te ragal ko waaye wattandiku nag wuuteeg ay ndigalam nañ wattandiku wuuteeg ay ndigalam ak i tereem maa lépp loo xam ne lii daal ndigi santaane yàlla lépp luñ ci mën nañ ko jëf waaye buñ mënta jëf yëpp it waaye lépp loo xam ne nii tere yàlla le lépp luñ ci mën a moytu lañ ko moytu ndax képp koo xam ne kii ne da ngaa jàmbaar ba def ci lenn ci loo xam ne li nii def ko tere nga def ko wala ay ndigalam nga bàyyi ko nangu la koy def bu demee ni ki santaane yi julli yeeg génne asaka yeeg xool yeeg yooyu nangu la koo def nee na yow moomu dee da nga dajeeg xel si nga dajeeg gën a màgg ci ay njombaleeg mbugal da nga dajeeg daal maanaam mbugal yoo xam ne yu métti lay doon
kon nag na ngeen wattu julli wi juróom te da ko te sax ci ba faw nag julli wi juróom na ngeen ko wattu da ko def te sax ci ba faw te ngeen dundale it li ngeen xam ne nii moom ngeen amee ci xalal ci ay kay ak mbay bu sottee ak juri kër muy xar ak bëy ak nag ak lépp loo xam ne nii asaka war na ta na ngeen ci génne asaka ànd ak nag julli juróom yooyu ngeen saxal ko bu ngeen ko mën a defee ci ca mbooloo ma defee ko waaye na ngeen jaamu seen borom it ci weeru koor bu weeru koor dikkee na ngeen fas yéene xoor képp koo xam ne kii nii fekkewul la feebar man nga ko na nga bàyyi xel xoor ñun taxawal naafale yi ci nekk yëpp nga bàyyi ko xel da ko def waaye ngeen jaamu yàlla yi nag ci xaj kaabaam googu nga xam ne mooy néegam buñ xarmaal ànd ak dëggal ak sellal nag ak farlu bu góorgóorlu bu baax a baax ndax xaj kat moom it mooy mot li ponk islaam yi képp koo xam ne kii nii xam nga xalal joo xam ne ji war nga xaji xamal ne yàlla togg na la ko léegi waaye yàlla nag togg kenn lu mën laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa waaye yow mi ko mën nag xamal ne yàlla togg na la ko soo ko defee yàlla togg na la ko soo ko deful it yàlla togg na la ko kon xaj moom it mu ngi noonu kenn la ci ponk islam yi boo ko mënee def ko bàyyi nga benn ponk kon góorgóorlu ci jéem koo waajal baax na ci lool waaye Seydina Omar noonu na man de ngéeju naa ma dugg ci réew mi seet ñi nga xam ne nii xam nañ xalal te nanguwuñu xaji ma sabi ci ñoom galak maanaam ma sabi ci ñoom galak mooy loo demee ni kem doon fa lay doon nga xam ne xal moo jot ñoom ñu génnee ko fay waaw ndax loolu yëpp nañ topp yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ñi nga xam ne nii ñooy buuri ñooy ñi nga xam ne ñoo ningoo biri muy buuri wala kenn ku ne xam ne foo xam ne fii yaa fay kilifa borom kër gi mooy nekk ci kilifa ci këram waaye njaboot këram war nañoo dégg ay ndigalam kasaalika borom dëkk bi moo nekk kilifa ci dëkk bi njabooti dëkk bi war nañoo dégg ay digle kasaalika noonu la demee ba mooy demee ci buur bi nga xam ne mooy ki ñu naan mooy président waaye ñooñu ni ñu war a toppee ndigali yàlla waaye niñ topp ñoom seen i ndigal ndem digaluñu nag ci loo xam ne lii nii daf ñu andil mooy yàlla bu ñu bëgg a dugal ci mooy yàlla nag mu ne kooku moom nañ ko bañ waaye nañ rafetal jëm ci suñu way jur nañ baaxee suñu way jur rafetal leen waaye buñ leen doxadal buñ leen néewal buñ leen nañ leen lépp loo xam ne ni lu baax la te ñu mën koo def ci ñoom rek nañ leen ko defal ndax way jur kat doom mënut koo fay ndax seede la ci fi mu nii ñëpp ñi nga xam ne ñi ñu ngi taxaw fii ñu ngi ñëw fii ci place bi julleekaay bi kenn ku ne yaa ngi wutal jéem a wutal sa njaboot yoo xam ne lii daf ko rafetloo maanaam benn muy ay dàll benn muy ay yére yaa ngi ko wutal yoo xam ne daal maanaam danga xam mbégte tey ci dëgg bis bi waaw su ko defee nag nga xam ne yow mii nag sa way jur yi kat ni ngaa def sa doom bi sa way jur yi noonu la doon def waaw su ko defee nag kon bal dem ba màgg ba am kattan xëpp ko kattan da ko xeeb wala nga da ko doxadal wala nga da ko suufee xamal ne daal sa doom bi nga xam ne bii moom nga jur ni ngay sonne ci moom sa way jur mu ngi ko doon sonne ci yow ba nga nekkee xale wala lu ko gën a raw ànd ak loolu yëpp ñu jokk bokk ji it nañ ci góorgóorlu suñu kem kattan jokk bokk nag dem laante wax laante waaw loolu noonu la waaye xew ba xew maanaam ki nga bokk bu amee ngénte nga dem bu amee cër nga dem waaye bu dul loolu doo fa dem am na benn waaye boo xam ne nee na loolu nekk jokk bokk mu ne ki nga bokk da nga war da dem këram toujours soo fekkee loo xam ne lii ni du noonu nga jëm ko jubbanti moom it muy ñëw sa kër toujours bu fekkee loo xam ne ni du noonu mu jëm ko jubbanti waaye ànd ak loolu yëpp nag nañ sàmm dëkkandoor gi moom it nañ ko sàmm waaw lépp loo xam ne ni dafay lor sa dëkkandoor ban fexe ba def ko lépp loo xam ne ni day lor sa dëkkandoor ban fexe ba def ko lii lor dëkkandoor nag bëri na lool su ni nii mel na ni jamono bii ñu ngi ci toll waa xam ne ay gàtt moo xam ay bëy la moo xam ay xar la moo xam ay nag la nga war ko xeew la leen bàyyi ko ci sa tool dëkkandoor bi sooy dem tool romb ko si tool bi da ko xool sa tool boobu moomu la ko sa toolu dëkkandoor la yaa ngi koy lor boo ko defee nag war na ci ñun ñu jéem a sàmm suñu gàtt yi kenn ku ne da nga xam ne ci gàtt tawul laa nga xeew ko da si sonn ba du lor ndax gàtt yi kat ñu nit dañu am xaq yoo xam ne yow mi ko amee da nga xam xaq ci ñoom waaye nag booyal gàtt ci sa toolu dëkkandoor
ah mel na ni fañ ko def mbekku ci mooy yàlla yi waaye bu dul mooy yàlla it yaa ngi lor sa dëkkandoor te ki nga xam ne jullit bu ne ak morom ma maanaam la ñuy lorante ñoom ñoo ko mën a jéggale de yàlla nag man nga koy tooñ ne astaghfirullah mu dëgg sa xol nga bañ ne li nga tooñ yàlla moom dootu la ci dellu yàlla jéggal ko waaye sa diggante say dëkkandoor moom baxal ma xaq mu baxal la ko rek mooy kay si su ko defee su dul loolu yawmal xiyaam yónni bi mu ngi wax naan fayu wante dana xam ba xar ñu doon xeex borom béjjën bi doon xeex ak mi xamul béjjën dañ fayu wante su ko defee loolu yëpp mën na da sàmm waaw ni jéem a rafetal dëkkandoor bi te ñu méngoo jullit yi maanaam jullit laay méngoo waaye jullit du méngoo koo xam ne kii nii nekkul jullit alquran mu ngi leen laa tëj doo xamoon yooyu ne billahi wal yawmil aaxir yu woo doon man haada Allaha wa rasuuluhu walaw kaana aabaa'uhum aw abnaa'uhum aaye boobu ba wàccee ci jamono xeex sahaaba yi lenn ñi nga xam ne ñii seen doom yi ay xéefar leen dañoon bàyyi leen ma rey sama doom ñenn ñi nga xam ne ñii seen baay ay xéefar leen dañoon bàyyi leen ma rey sama baay fan nga xam ne jullit moom jullit rek lay ningoo waaye ñuy dimbale ñu ñàkk ñi hin nag si lu ñu xam li néew ku ngay ko tane nga dimbale ko waaye ñuy dimbale miskin yi waaye di digle lu baax di tere lu bon loolu képp kenn ku ne la war dafa am ñoo xam ne nii nag daf leen war goo xam ne diine war a faratalaay noonu li nga xam ne man nga koo dindi sa doole doo ko dindi ci doole ci loo xam ne lii nii lu baaxul la soo ko mën a dindi ci sa wax nga dindi ko ci sa wax soo ko mën a dindi ci sa doole mënoo koo dindi ci sa wax nga mer ci sa xol xam ne lii kon tam di mën a dara waaye di seetaan lu bon nag ñuy ko def nga gàttañ lu sa bu mbugal ñëwee mën nga cee bokk kon nañ la digle lu baax waaye da tere lu bon nañ di dénkante dëgg ndax kat watawaasaw bil haqqi watawaasaw bil marhamati waaw nañ da dénkante dëgg da dénkante it yërmande ci suñu diggante ci suñu biir waaye nañu da dimbalante nañ tàppoo nekk benn su ko defee lépp loo xam ne lii nii dañ koo jéem rek daf ñoo yomb rawatina boo xoolee ci suñu jumaa ji maam li tax mu xàgg fii nii maanaam xandi bokk yéene moo tax mu xàgg fii nii waaw su ko defee nag xuute ak xuute alquran nañu wala tanaasoo fa tafshaluu wa tazhaba riihukum saa yoo xamee ne ñu ngi xuute mu ne kon dañoo tàqale ko te buñ tàqale ko kàttan li ñu xamoon dañ ko gën a ñàkk rek kon daal nañ fexe da dimbalante ànd nekk benn ñu teg lépp loo xam li ni dañu ko tere ngir lan yàlla tere na ngir lan ngir daw bàkkaar ak wattandiku sànjam yàlla ñu fi yàlla musal ak wattandiku mbugalam yàlla moom it yàlla nañ fi yàlla musal kon lépp loo xam ne nii lu yàlla tere la suñ kem kàttan nañ ko jéem a bàyyi waaye lu demee ni ki fen nag nee na kooku de ki koy def rëbb nañ ko waaye kooku ki koy def it nee na ku sori yërmande yàlla la waaye rambaaj nag moo ko gën a bon lu fen bon rambaaj ko moo ko gën a bon te moo gën a jege it tëkku yàlla rambaaj moo gën a jege tëkku yàlla njaalo ak naan sàngara mu ne ñaar la yoo xam ne nii moom it dañ leen a bañ fañ leen a sàngi yàlla bañ na leen lool te ki nga xam ne day njaalo way muy naan sàngara nee na seen bu ñoom ñaar daal mbugal lay doon bépp mooy yàlla boo xam ne bii dafay juddoo ci xol mu ne loolu dafay feeñal wawa xol dafay feeñal it beew mooy lu demee ni ki rëy wala lu demee ni ki xañaan yoo xam ne yi daal xol moo koy dox ci doomu aadama xol la ci xol la maanaam jëfi xol la nee na loolu daal dafay wowal xol dafay beewloo doomu aadama waaye day fay leer ak ngëm yàlla ndax maanaam gëm yàlla ki nga xam ne mooy jullit dafa ànd ak leer goo xam ne gii nii leer gu rëy la comme ni ko yónnent bi comme ni ko aaya bi waxee muy aaya alquran dégg nga waaw maa yàlla nee na de yàlla dana kaste bépp xolab dégg nga buur boo xam ne bii nii aji rëy la wala mu da aji mbër kon daal mooy yàlla yi nga xam ne ci xol laay bee ko nekk na moom it mooy yoo xam ne yu bon waaye nag li nga xam ne mooy li demee ni ki xalali doomu aadama yi ak deri doomu aadama yi ak dereeti doomu aadama yi yàlla fa ko xaraamal yàlla xaraamal na nga jël xalali doomu aadama te neexut ko xaraamal na nga wax ci derab doomu aadama loo xam ne lii nii bu taxawoon doo ko wax mooy lu demee ni ki jëw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na fu mu wax ci dis ne jëw moo gën a bon kii njaalo waaw ndax njaalo moom mel na ni sa digganteeg sa borom la boo jégaloo yàlla mën na lay jégal
waaye jëw mu ne yàlla du ko jégal dara ci nga xam ne kii moom nga doon jëw rek moo la ko jégal dereeti doomu aadama tuur ko moom it dafa xaraam waaw nee na daal yii daal ñoŋeel xalali jàmbur ñoŋeel der doom jàmbur ñoŋeel dereeti jàmbur nga ñoŋeel ko mu ne loolu daal ak xormal ko moom lañ gën a bokk na ci nga xam ne fedd li nañ ak sàkku nañ ko lool xalali doomu aadama nga ñoŋeel ko maam romb ko wëy waaw mooy lu demee ni ki yàqu mu doon wax léegi der ba kasaalika ba ñu wax dara dereetam bal fexe ba tuur ko yonent bi borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci xaqi koo xam ne kii ni day ayibal doomu aadama yi ne mbugal dee ñeexal na kooku nga xam ne kii day mbugal ayibal doomu aadama yi waaw te am na benn waxkat bu wax ne maanaam képp koo xam ne kii yaa ngi ayibal nit dangaa seetantalu sa bopp rek waaye boo xoolee sa bopp xam nga ne yow mii yaa ngi amee ayib boo xam ne bii mën naa xam sax moo gën a bon ayibal kooku amee waaw kon nag ayibal doomu aadama baaxul waaye daal bu ñu lekk suñu alal ci suñu diggante ci neen moo xalali jàmbur ak noo ko mën a naxee ba jël ko waaye daal moom loolu gërëmut ko waaw loolu mooy lekk alal ci neen bokk na ci lekk alal nag ci neen lu demee ni ki nger muy loo xam ne lii nii maanaam fu mu ne nii fa mel ni daw ko jafe na lool wala waaw dafa mel ni kenn mënu ko bañ daal waaye daal ku ko mën a moytu ak noo ko mën a moytoo moytu gi daal mooy li nga xam ne mooy li gën nger dafa dugg fu bëree waaw dem na ci kalaamante yi dugg na ci dem na ci njaay comme li xew fu ne ni engrais bi ñu ngay jaay nga dem di seet ki nga xam ne kii moo kii xam loo ko jox mu kii la yooyu yëpp xeeti nger la yow mi ko joxe ak moom mi ngi ko jox yëpp dara daganu waaw maa xamul nag li ñuy wax ad-daruriya tubihul mahsuriya yow mi nga xam ne nii yaa ngi soxla boo ko xamut sa soxla la te boo deful li nit ñi da def doo xam xamal na ngay def waaye daal nee na daal nger daal dafa xaraam sàcc xaraam na lekk riba sàcc moom du lu ñuy misaal ñëpp xam nañ ko lekk riba moom it dafa xaraam mooy joxe dara da ci laaj ndollal karta mooy moom it dafa xaraam mooy nga teg ma teg ku gañ jël loolu mooy karta dafa xaraam dana dugal nag carte bii nga xam ne maanaam gañ lantale boo xam ne amul benn teg waaye daf laa yàqal say soxla yàqal la sa jaamu yàlla loolu it moom it dafa xaraam waaw yàggal ak aji yàggal ji mooy koo xam ne kii ni daf la lebaloon bot nga xam ko waxtu boobu la joxoon jot na xam nga loo ko fayee nga bañ na doo ko fay nag loolu it dafa xaraam yéen jaamu yàlla yi daal na ngeen tuub jëm ci yàlla da ngeen saakoo jégalu yàlla saakoo ndimbalal yàlla saakoo jotliku ci ngëneelal yàlla ngeen saakoo tawlu ay xiwal yi yàlla ki ngëneelam mu sotti ko ci seen kaw yàlla ñu ko yàlla defal waaye na ngeen saakoo jotliku ci yàlla nag maanaam fexe ba àgg ci yàlla naka ngay defee noonu mu ne ci sa jëf yu baax yoo xam ne nii yaa ngi koy prévoir jëf yu baax yooyu moo xam ay farata la nga def ko lu demee ni ki julli yu juróom génne asaka moo xam lu demee ni ki sunna la muy li nga xam ne moom la ñoo def tey jii muy sunnaab tabaski dégg nga képp koo xam ne kii nii waxuñ ne borom kër yi rek la war de déedéet maanaam yow waxambaane bi nga xam ne bii xam nga njëgi tabaski te man nga koy def war na la maanaam sunnaan nañ ko ci yow daal waaw sunnaan nañ ko maanaam duut waree waaye sunnaan nañ ko ci yow lu demee ni ki raqaayib yi nga xam ne dañ koy xemam nga xam ne boo ko defee mën nga caa amee ngëneel loolu yëpp maanaam jot ligu ci yàlla la dana la tax a àgg ci yàlla yi nga xam ne mu ne dañ koy sopp lu demee ni ki sarax yeeg yooyu ba yëpp maanaam mën na laa yóbbu ba nga àgg ci yàlla waaye ni sàkkoo jàppandeku nag ci téeréem bii nga xam ne mooy alquraanu karim ñu téye ko bu baax a baax a baax a baax waaye ñu xamal ko xale yi nag maanaam jàngal ko xale yi su ko defee mu ne loolu de day tax ngëm yàlla sax ci xol xale yooyu waaw xale yi daal nañ jiital seen mbir yëpp nañ ci jiital jàngal leen alquran soo ko defee mu ne yarab alquran daay jiitu ci ñoom bu baax nag boo ëllëgee buñ màggee it fuñ mën a dem fuñ mën a nekk dañ fa mën a nekk waaye fuñ mën a nekk it njub lañ fay mën a nekkee waaye jëf ci alquran nag mooy liggéey ci alquran nekk na liggéey boo xam ne bii ni liggéey bu màgg la comme ça ni nga xam ne nii moom la ci bay ëllu mi nekkee bay mbay mi nekkee ko ci di jàngale loolu liggéey bu rëy rëy la waaye du loo rek nag yow mi nga xam ne mii nii yaa ngi nii mën a jënd ab téere
jox ko xale bi jàng saalika yow mi nga xam ne mën ngaa jël saako ceeb jox ko ki nga xam ne kii mooy yore xale yi loolu yëpp liggéey la ci alquran te liggéey la boo xam ne bii ni bu xam-xam solo la ndax comme ñi nga xam ne ñii ñooy jàngale alquran yonent bi moo xam ne moo wax ne ñoom ñoo fi gën yaakaar naa ne ñooñu dimbale leen moom it liggéey bu rëy la gëstu nag ci mbir xam-xamu alquran nekk na leer goo xam ne gii nii leer bu mar la waaye ñoo nañ jàpp ñun ñëpp ci buumu yàlla gi waaye ci tàppoo nekk benn ndax mooy li ma doon wax gannaaw rek maanaam doxadi bépp doxadi daal mu ngi ci xaccoo ak xuute saa yoo xam ne xaccoo xam ne ak xuute am rek mu ne néew doole dikk na waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma raan sala gars yi ci xare Uhud daf leen noonu kenn ku ne fi ma la taxaw doo taxaw fi waaye bu leen xaccoo waaw bañ demee nag ba xare ba xumb ñu gis ne ñoom gañe ne ñu gaaw dugg da njëkkalante ci la leen dellu gars yi dëpp woom leen kon daal xandoo nekk benn mooy li nga xam ne nii mooy dimbale doomu aadama góor gu ñuy wax maalab dafa demoon ba xam ne fu mu ne nii maanaam génn jamono dikkal na ko mu xoo njabootam kon ne ku ne mu ne la andil ba benn bant nga andi bant ba mu ne la dammal ma ko nga damm ko mu del na la andil leen ma kenn ku ne na ma andi laaj mu ne boole leen ko ñu boole ko daal di ko takk mu ne dammal leen ma say ñu ne ko lii xam nga ne kenn mënu ko dam mooy leen mu ngoog su ngeen xàndee daal kenn mënu ci yéen dara waaye saa yu ngeen wuutee nag ku jéem ci yéen dara man ko man daal nañ takkoo nag sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne ni moom la fi nekk woon daan ko jëf ñu roy ko ci moom waaye sunna ñi nga xam ne ñooy xulafaa raasidiin yi mooy lu dalee ci Seydina Aboubacar ba Seydina Ali waaye ak yooni ñi nga xam ne ni mooy salafu saalihu muhaqiqiin maanaam suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jiitu yoon wi ñu fi tëral ñu jàpp ci mooy ci bu baax a baax a baax waaye ñu ànd ak yonent bi nag ci bëggante ak màggalante allahu akbar kabira alhamdulilah kasiran gannaaw bu ñu sant yàlla bu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen doomu aadama yaan yàlla musal ñu te musal leen ci bépp ñaaw ngeen xam ne seen bis bii muy bisu tey bii mooy bisu xaj bi waaw ndax li bëri lépp ci xaj maanaam tey lañ koy def daanaka ñu ko dalee woon démb ñu dem taxawu Arafa day ko Arafa dikk Musdalifa fanaan fa buñ xëyee dem Makka kon daal lépp tey jii lañ ko def ci la ñëw wëri Kaaba ga buy tawaaful ifaada ci lañ fay bee ko sànni jamra kon daal tey daal mooy bisu xaj waaw mooy bisu xeet bi nga xam ne it mooy xeetu asar mooy xeet bi nga xam ne bu siiwoo mooy bi nga xamee ne digal yoon ne ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga julli laj sa xët yi wala laj sa tabaski sant yàlla jox ngir yàlla jox gi nga xam ne moom la la jox dée boobu di kaw sara nga xam ne ku ca naan dootu la màndi même fii ci dina sax boo géntee naan sa wax ne ne dootu la marate ku ca naan dootu la mar muy bisab yërmande di bisab njéggale di bisab fay waaw yàlla dana ci yërëm jaam yi dana leen ci jéggal dana leen ci fay waaye bisu bénéfice la it nag waaye bisu taarlu it la bisu mbégte la bis la boo xam daal sunnaal nañ ci bis bii julli ci ñaari raaka ci teeweeg mbooloo mi boo toogee boo waxtu wu dara na naafila maanaam ba jant bi daw gopp ngeen génn dem ca àll ba def fa ñaari raaka ci teeweeg mbooloo maanaam ñaari raaka yoon nag dafa am ay kabar yoo xam ni kabar yu bëri la maanaam juróom-ñaari kabar ci raaka bu njëkk bi juróom-benn kabar ci raaka ñaareel bu julli gi noppee nag li ñuy def mooy imam day jóg xutba ci kanam mbooloo mi waar leen sàkku leen a girandi waaye sopp nañ nag julli googu ñuy def ñu demee ko ca àll maanaam foo xam ne du jàkka ji sopp nañ bu ñoo dem di julli ji ñu doxee ak ay tànk waaye sopp nañ bu ñu demee fi ñu jaaroon bu ñu dëppaat ñu jaaraat beneen yoon boo xam ne bokk rek bu ñu jaaroon ngir royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu am na borom xam-xam ne leen la doon xel la ba mooy wàññi xeefeer ne leen islam daal mu ngi am doole islam nit ñaa ngi gën di bëri su naa neen ci bis bii daal tabaski képp koo xam ne kii nii mën na ko moo xam gor la moo xam góor la moo xam jigéen la waaw moo xam jaam la kenn ku ne daal su naan nañ ko ci yow ak sa doom yu ndaw yi sax su naan nañ ko ci ñoom ak say waajur maanaam su fekkee nga xam ne yow say doom yu ndaw bi mën nga leen a tabaski nga tabaski leen boo ko mënut nga yéene xaale leen ci sa tabaski
say way jullit nga jëndal leen tabaski soo ko mën nga yéene laa leen ci seen tabaski boo nag bëgg nañ mu ni sopp nañ ci kuyel xar boo xam ne am na xat wala ma am fukki weer wala ma am juróom-ñetti weer mais xar daal ma amee juróom-ñetti weer mën na tabaski waaw mu nekk kuy la su fekkee béy la maanaam moom it naam xat boo xam ne xat bu ma sëkk la ba dugg ci atam ñaareel bu dee nag la na xam ñetti xat ba dugg ci atam ñeenteel bu dee jëlem la na xam juróomi xat ba dugg ci atam juróom-benneel lii daal ñooy yi nga xam ne ni ñoo mat tabaski waaye ngi lay amaal yi nag maanaam li mu gën a li ci tabaski mooy xar bi it li ci gën mooy kuy ma moo gën xaban ba it moo gën jigéen bi comme ça ni mu gënee ni kuy mi gënee noonu ba it nag kuy maa gën jigéen ji ka saalika ba ci kii benn bu si ne daal jigéen ji mooy li ci gën a suufee muy bëy ak nag ak gëlëm yëpp waaye gëlëm nag moo ci gën a suufee ci tabaski bu dee ci yi nag moom moo ci ëpp doole nag tegu waaye tabaski nag du doy ci loo xam lii ni du juru kër waaw maanaam jàpp ab jib ci àll ba wala ab potom ci àll ba kooku mën a tabaski bëgg nañ sartaal nañ ci tabaski mu mucc ci ay gàkk waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ ko ne ko tabaski moom ana yan lañ caa moytu mu daal di tàllal ab loxoom wax ne ñeenti yi bi nga xam ne daay sox boo xam ne bu métti la mënu tabaski bi nga xam ne bii dafa patt maanaam benn bët la mënu tabaski ba nga xam ne bii maanaam dafa gumba it man wala mëri ak bi nga xam ne bii dafa feebar ba nga xam ne bii feebar bi ku ko gis xam ne bii dafa feebar mooy man tabaski ak bi nga xam ne bii dafa lapp ba dara yaxi sax maanaam li ñuy wax yokku noonu sax amu ko boobu man tabaski yooyu daal dañ ko teg Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na leen digal ne da leen sappu tabaski maanaam da leen xool ba xam nga seet bët ba mu ngi gis wala gisul ndax bët dana nekk xaaji te gisut nga seet noppee ba xam mu ngi dégg wala déggut ka saalika waaw mu ne yooyu daal yonent bi waxoon na leen ne nañ ko da sappu da seet ba xam maanaam liñ ciy déggee mooy bi nga xam ne mi mantameem dafa dotom baaxut bi nga xam ne gisut ba tey manut waaw di déggut it manut waaye tabaski nag mu ne duñ ko def ci boo xam ne bii nii maanaam nopp ba dafa xotteeku boo xam ne bii nii ëpp na sulus ba wala genn ba it dagg-dagg boo xam ne bii nii ëpp na sulus ba yooyu maanaam tabaski bëgg nañ ci tabaski nag mu nekk boo xam ne bii day weex bëgg nañ mu xam béjjén bëgg nañ mu nekk góor moom dañ ko sopp yooyu dañ ko sopp waaw bi mu nekkee kuy nag fekkee da nga am ñaar bi waaye xaban bi moo gën a duuf maanaam bi nga xam ne da nga koo tàpp moo gën a duuf moom it moo gën waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne da ngeen de yafal seen tabaski ñu rëy lool ndax bu ngeen di jéggi siraat moom ngeen di war ñu naaw yéen jàggee yéen siraat bisu tey bii nag li ñu ciy njëkk a def mooy dañuy dem julli suñ julli jee buñ pare ñu dem ñibbi doj suñ tabaski mu ne lii nag ku ko def jot nga sunna bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ sunnaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw dem julli ji nga bàyyi ko ci julleekaay bi dem lëg sa tabaski mu ne loolu daal ku ko def rek jot nga sunna waaye nag duñuy rendi ci lu dul ci bis bu njëkk bi du kenn du ci rendi sa tabaski dara gannaaw bu imam rendee bi imam rendee ba pare kenn ku ne doog a rendi sa tabaski waaw bëgg na ni nag kenn ku ne nga rendi ko sa loxo bopp nga rendi ko sa bopp loxo bi waaw nga daal di yéene jamono bi nga xamee ne bii yaa ngay rendi waaye bu fekkee nga xam ne it rendi loo ko sa bopp it nga teewal si yéene waaw jamono bi nga xam ne ñu ngi daal rendi nga teewal si yéene bëgg nañ na tabaski boobu nga boogale ci lekk ci saraxe ci mayee ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci diine islam bëgg nañ it boo rendee tabaski maanaam dañu bëggoon jàpp tey jii nga xam ne doo koy lekk feeg bala ngay julli jee ba dem loj si tabaski boo lojee ba rendi ba fees ba pare nga dagg ca reso loolu sopp nañ waaw su fekkee nga xam ne yaa ngi jàppoon maanaam defoon koor ba waaye remplacé maanaam weccee maanaam nga xamee béy ma xamee xar yow nga ne doo lekk ci béy doo lekk yàpp béy naa la wecci sama xar mi ndax lekk yàpp béy moom doo koo lekk mu ne loolu de dañ koo tere dafa xaraam yónnee ci leen maanaam may ci xéeféer woogu dañ koo sib xaraamut waaye dañ koo sib nekk na ci ak yaddeel ki yow mi ko def waaye fekkee nga xam ne dafa nekk sa njaboot maanaam yéeféer boobu sa njaboot la lu demee ni ki sa jabar ahlul kitaab dagan na julli tag ko waaw wala sa jege ñaale
mu ne kooku dee si buñ nga jox ko ci tabaski bi waaw si buñ nga togg xoo ko mu lekk waaye bëgg ne nag sopp nañ nag ay kabar gannaaw julli tusubaari tey jii ah julli juróom yi julli goo xam ne gii nii julli nga ko ba ci suba si ñeenteelu fanu tey bi maanaam boo jullee suba nga dagg kabar yooyu nag da nga naan allahu akbar laa ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu wala nga ne allahu akbar ba muy ñetti yoon rek loo ci def baax na wax ne daal yéen bi sallallahu alayhi wa sallam daal nee na tey bisu tey bii daal doomu aadama xamul dara lu mu cee def loo xëpp cofeel ci yàlla maanaam li yàlla gën a bëgg ci mu loj tabaski maanaam tabaski daal loj ko daal tey daal loo mën a def daal nga xam sa tabaski loj ko nee na daal loolu mu xëpp cofeel fa yàlla ndax mu ne tabaski boobu bu yoomal xiyaamee dafay dikk lépp loo xam lii nii moonaam kawar gaag sébli saak ak cokotan yaag weej yëpp maanaam dafay nekk tiyaabo ñeexal la mooy te boo xasee tabaski bi ba dawal paaka bi dara toq bañ njëkk a toq mu ne dafay mel ne dafa am fu mooy toll fa yàlla foo xam ne fii nii daal ah lu xam solo laa doon moom fa yàlla maanaam ndax yàlla dafay kii ne kii kat gëm na mu ngi topp sama santaan balaa toq bi daal balaay laal suuf danaa xam fu mu xàgg fa yàlla kon nag mu ne na ngeen ci teey seen ak bakkan maanaam yow bi nga xamee ne yaa ngi loj ci tabaski ba ci gisu dara bal ko naqarlu ah bal wax ne maanaam lii may ko jëndee maanaam xam na fu ma ko mënoon a def maanaam teel ci sa bakkan xam ne santaane la boo xam ne bii da nga koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jubali nga sa tabaski ah penku muy xibla mu ne deret jooju de tuuru ak sibli sa kawar ga mu ne yooyu yëpp xiw laay doon wax ne bu yowmal xiyaam bi yàlla da peese sa jëf daf ko cay boole mu nekk lu diis lool waaw jëlee nañ sidna Ali radiyallahu anhu mu ne saa yoo xam ne jaam bi tëral na ab tabaski jubali ko xibla daal di ko reen bi kaana awalu qadri min dami kafaratan bi sambi mu ne toq bi njëkk a toq ci suuf rek bu dal laal suuf rek mu ne jéggal nañ la kaafara na sa bàkkaar yëpp daal maam jeexal nañ say bàkkaar waaw te yàlla dana la defal ci kawar bu ne yiw yoo xam ne yiw bëree bëri waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxam ne képp koo xam ne dina ngay tabaski ànd ak tey ak bakkan mu ne loolu de dafa nekk kiiraay sa diggante ak safara waaw miir laay doon boo xam ne bii daal dana dox sa diggante ak safara mu ne ci bisu tey bii nag ci la borom bi da feeñee ca jamaalam nga mu ne su ko defee nag ñi nga xam ne nii ñooy julli daal di ko siyaare mu daal di goreel ci ñoom ay junne malaayka yi daal di seede loolu yi yàlla def goreel bi si tey bii yàlla ñu ci yàlla boole malaayka yaa ngi ko seet waaye mu ne loolu yëpp nag la cay njëriñ la maanaam la ca am solo yëpp mooy sellal sa jëf ànd ak gëm yàlla ànd ak kóolute xam ne daal yàlla daal mooy buur bi nga xam ne moo ne dafa wax ne dana nangul ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo ma ragal waaw ñi ragal yàlla daal ñoom la yàlla da nangul seen i tabaski waaye nee na yàpp tabaski woo deret yeeg yi yëpp lu muy bëri yàlla amul sa dara li mu ci gis daal mooy ki nga xam ne kii nii mu ngi koy def sa ragal yàlla tax muy ko def allahu akbar kabira allahumma salli ala